asalaamaaleykum maa ngi la ñu nuyoo di leen ziar bu baax a baax. Naby Vision. ñu ñëw tey waxtaanee li nga xam ne mooy la sortie du président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax ñëpp déglu nañ ko démb di rafetlu lool aussi initiative bi nga xam ne moom la jël muy nag une rupture ci saa su namee wax ak askanam da koy jaarale ci presse sénégalaise loolu nag mooy loo xam ne ñu ngi siy jaajëfal bu baax a baax suñu président de la République ñu teewlu aussi bu baax a baax kàddu yi. di ci rafetlu aussi li nga xam ne mooy li mu fàttali ne que moom dafa prêter serment te bu muy prêter serment nee na du mos a immixé wu si lépp loo xam ne mooy justice su réew mi donte lépp lu xew dañ ko koy yëgal parce que c'est le gardien de la constitution c'est le chef de l'État chef suprême des armées donc lépp lu xew ci réew mi et moom dañ ko koy yëgal en premier waaye teewul moom du mos a jox ay def injonction justice wala leneen yeneen pouvoir yi muy le pouvoir législatif aussi du leen jox injonction pour ñu mën ko defal lu mu bëgg loolu nag ñu koy rafetlu bu baax te loolu nag c'est véritablement c'est de la rupture beneen mbir boo xam ne aussi àdduna si lu ñu moo xam ne mooy coow lu fi amoon fan yi si lu jëm ci Samba Ndiaye président de la République aussi fàttali ne moom mooy njiitum réew te ñëpp la njaboote ñu ko koy nangul bu baax a baax waaye ci biir mbir bi aussi dafa am loo xam ne dafa am solo ñu koy fàttali. Naby Vision. que Samba Ndiaye ce n'est pas un Sénégalais comme tous les Sénégalais. parce que dafa am lu fi xew entre mars 2021 et juin 2024 ñu faat ci ay doomu réew yu bare ñu toroxal ci ay doomu aadama yu bare tëj fi kaso ñu bare am ñoo xam ñi nga ay gàllankooru yaram yu bare defe naa loolu duñ ko fi fàttali donc Samba Ndiaye ce n'est pas un Sénégalais comme tous les Sénégalais c'est un Sénégalais boo xam ne dafa am ay comptes yu mu rendre au peuple sénégalais donc suñu bëggee ñëw ñu jël ñu mel ni Samba Ndiaye parce que personne n'est contre que bépp doomu Sénégal ak sa appartenance politique ou religieuse ak foofu mënti jóge président de la République moom ñëpp la njaboote amul xaj ak seen nekk fi pour waa Pastef waaye ci biir 18 millions yooyu de Sénégalais dafa am ay Sénégalais à part parce que dafa am ay Sénégalais yoo xam ne ils ont été des acteurs ci lu fi xew entre 2021 et 2024 donc kooku ñun du ñu ko mën a jàppee comme un Sénégalais comme tous les Sénégalais donc man foofu laa bëggoon ñu gën fa taxaw tuuti ñu xool bu baax aussi. lépp loo xam ne dafa jëm ci ay nomination parce que njiitum réew ci ñun notre rôle mooy di ko gën a jàppale notre rôle mooy di gën a conforter ses positions notre rôle mooy di gën a conforter kàddoom ba nga xam ne kàddu bu mu génnee ñun dañ si war a jàpp ba nga xam ne kàddu boobu dañ koy jëmmal ceci dit je suis désolé mais le cas de Samba Ndiaye ce n'est pas un Sénégalais comme tous les Sénégalais parce que Naby Vision. naam le président de la République fàttali na et c'est important loolu ñu siy remercier bu baax président bi que teewul justice su naree dal sa kaw du la protéger waaye dafa am sénégalais yoo xam ne dañu nekkoon ay acteurs yoo xam ne ñoom lii ñu dund ñun muy metti parce que ñoom dañu nekk dans un pays normal où tout s'est passé normalement où les élections sont passées normalement amul gàllankoor candidat amul gàllankoor kenn ñu ñëw ba agsi fii sénégalais yi dinañu gën a mën a accepter sax xëy na loo xam ne nit ku jóge woon fële ñëw dugg fii ñu ne président da ñëpp la njaboote waaye sénégalais yooyu ñuy wax ñun actuellement ñooñu ñuy dénoncer ce sont des sénégalais qui ont participé à l'assassinat de 83 sénégalais ce sont des sénégalais qui ont participé à l'emprisonnement de plus de 3000 sénégalais ce sont des sénégalais yoo xam ne ñoo doon def apologie de la violence toog ci plateau télé yi di xas sénégalais yi di leen rey di leen def lu leen neex donc ce sont ces genres de sénégalais ñun moom la ñuy dénoncer on dénonce pas un sénégalais bu jógee APR on dénonce pas un sénégalais bu jógee PDS mais on dénonce des sénégalais qui ont été des acteurs de li fi xew donc man foofu je dis vraiment que man je peux pas considérer un Samba Ndiaye je peux pas considérer un Macky Sall parce que si on suit vraiment cette logique on appelle à candidature pour diriger la Petrosen Macky Sall kan moo ko gën a xam pétrole cela sous-entend que si Macky Sall venait ñu def un appel d'offres à la Petrosen mais il a un profil mais le profil idéal Naby Vision. est-ce que cela veut dire que Macky Sall bu boobaa dañ koy tabb parce que dañu jàpp ne c'est un Sénégalais comme les autres Sénégalais Macky Sall n'est pas un Sénégalais comme les autres Sénégalais Macky Sall est le Sénégalais qui a assassiné plus de 80 jeunes Sénégalais Macky Sall c'est le Sénégalais bi nga xam ne moo tëj 3000 Sénégalais Ismaïla Madior Fall c'est le Sénégalais boo xam ne moo instrumentalise notre justice comment dirais-je Antoine Diome c'est le Sénégalais bi nga xam ne moom moo dem toroxal doomu Sénégalais donc on peut pas prendre un Antoine Diome un Macky Sall un Samba Ndiaye et nous dire que ñooñu bés bu ñu amee benn appel d'offre wala dara que président de la République bés bu gisee ne candidat bi moo am le meilleur profil ko dañ koy tabb kooku Sénégalais mënu ci d'accord après bon chacun
avec sa liberté de penser, chacun avec sa manière de voir, que tout le monde est libre. J'imagine bien les commentaires, waxul loolu déggul li mais man li ma dégg naa ko li ma jàpp naa ko et chacun est libre nga jàpp li nga jàpp. Man je reste ferme dans mes convictions. Moi, je ne peux pas considérer un Samba Ndiaye, je ne peux pas considérer un Macky Sall, je ne peux pas considérer un Antoine Félix Diome, je ne peux pas considérer un Ismaïla Madior Fall, je ne peux pas considérer un Mame Mbaye Niang bi nga xam ne fenam rey na fi ay doomu Sénégal, je ne peux pas considérer un Moussa Fall au même titre que le général Tine ou un autre général, je ne peux pas les considérer comme des Sénégalais comme tous les Sénégalais. Kon loolu laa bëggoon wax. Après, le commentaire est libre. Naby Vision. Moi, je reste convaincu que le projet Pastef dina aboutir, mais néanmoins, moi je veux pas être le mouton de qui que ce soit. Su ma nee xoolal fii rek ma ne fa lay xool parce que dama am sama xelu bopp. Dama am sama xelu bopp et man damay rendre compte demain à Dieu. Chaque décision bu may jël ëllëg damay layoog yàlla te sama layoog yàlla nag kooku du ma ci xool neex na ma Samba wala du ma ci xool neex na ma Demba parce que ëllëg damay wéet man dong ak sama bàmmeel. Ce Samba Ndiaye a été épinglé ci ay rapport. Ce Samba Ndiaye a été un acteur de ce qui s'est passé entre 2021 et 2024. Donc moi, Samba Ndiaye, je ne peux pas le considérer comme un gars de l'APR boo xam ne du kii. Parce qu'il y a des gens qui étaient dans l'APR yoo xam ne mosuñu leen dégg ñu def apologie à la violence, mosuñu leen dégg ñu wax sénégalais yu ñaaw. Man kooku ça me dérange moi. Donc man loolu laa bëggoon wax. Après le commentaire est libre. Xam nga Facebook la mbedd la. Tu dis et puis les gens ils commentent comme ils veulent. Mais moi personnellement, devant Dieu, man lépp lu may def dama xam ne suba damay layoog yàlla. Te ma conviction mooy que Samba Ndiaye n'est pas un Sénégalais comme tous les Sénégalais. Maintenant, nous allons vers les campagnes électorales et ça remet pas en cause notre projet, le projet que nous avons tous en commun, le projet boo xam ne mooy changer le Sénégal. Ce projet j'y crois. Ce projet dama si taqrib. Ces élections législatives qui vont venir dama si fas yéene taqrib parce que moi je veux une majorité absolue pour le Pastef. Loolu tekkiwul ne nag que je suis un mouton. À qu'importe ton rang. Parce que bon, Naby Vision. On est un peu façonné ainsi. Nous avons le complexe de l'autorité. Autorité su waxee rek ñëpp ne noppi leen autorité wax na man gëwuma loolu man gëwuma autorité je crois pas ce truc là gëwuma loolu man gëwuma président su waxee dellu ginnaaw moi je l'ai vu dans d'autres grandes puissances président wax dellu ginnaaw parce que askan bi moo d'accordul président askan nga teewal président moom lay représenter ça serait trop facile ñu jàpp ne président de la République moom lu mu xalaat rek ñun ñëpp dañ ci war a topp non président dañ ko yónnee askan lay représenter il se représente pas lui-même moom lu mu xalaat lu mu bëgg ses convictions da koy jël def ko ci tiroir topp conviction askan bi ko fal man loolu laa gëm. Après le commentaire est libre je sais que bon voilà j'imagine déjà les commentaires blablabla mais ça c'est pas grave c'est normal j'accepte aussi les contradictions voilà mi ngi noonu gars yi ñu ngi du baax di jégalu asalaamaaleykum mais man li ma gëm laay wax quoi man du ma wax lu ma gëmul en fait. Naby Vision. Asalaamaaleykum.